الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى على آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. bii si topp Baye Mbaye nee na mu ngi gërëm Abdou Karim doomam la wax na ko ca kaw wax na ko ci suuf wax na ko ba ñëpp dégg ko te Abdou Karim ni mu def doomam Abdou Karim bàyyoo na ko loolu tax na nee na ku ko bëgg a jàppale moom chef de village Mbao nee na ku ko bëgg a dimbali na ko jàppal Abdou Karim mu ngi gërëm Abdou Karim mu ngi koy sant li mu fi def ku ko bëgg a lim fi la ñuy fanaan. maa ngi nuyu ku si nekk si sa tur ak sa sant di jiital si nuyoo bi Abdou Karim Sall directeur général de l'ARTP di delloo nuyoo Baye Ndiaga Ndoye Baye Ndiaga Ndoye kenn la si Mbao Baye Ndiaga borom fulla la borom fayda la Baye Ndiaga Ndoye kenn du ko jiital muy daw Baye Ndiaga Ndoye ku bëgg a am ak moom jàmm da ngay fekk si li mu gëm mooy fullaam ak faydaam kon tey Baye Ndiaga bu décidé ñëw ànd ak Abdou Karim Sall ñëw ànd ak waa APR dama naa waa APR Abdou Karim Sall Macky Sall nekk am na gan bu mag muy Baye Ndiaga Ndoye balaa muy wees balaa muy trop tard man jël naa sama responsabilité ñëw ànd ak Abdou Karim Sall pour ñu àndal Mbao rek moom mu ñor te loolu nag à partir d'aujourd'hui maa ngi koy wax Mbao gépp dégg ma sama engagement tey sans faille tey sama engagement fu ma ko mën a fësal danaa ko fësal te képp ku ma mën a waxal fii si Mbao danaa wax ak yow nga ñëw ñu ànd ñu liggéey parce que ëllëg commune bii su baaxee ñun ñoo ko baaxal te du ñu seetaan nag ba mu dem fa nga xam ne ni c'est irrécupérable moom duñ ko téye ñuy door du jog déedéet duñ def loolu tey lii jot dafa jot moo tax ma ñëw fëral sama àndandoo Abdou Karim Sall di leen sant waa APR yéen si teeru bi ngeen ma teeru akay bi ngeen ma akay di leen sant di leen vraiment wax ji affaire bi dafa bett quoi te dañ ne lu la bett man la mais Abdou Karim Sall moom wax si moom jëf ji muy def Mbao ñun pêcheurs yi ñoo war a jëkk a yëkkati suñu loxo parce que ni ko Codé Diène waxee sànq bañ amee problème Mbao dafa naa mu jëkk a ñëw taxaw di responsable gàttu responsabilité ñu jox takk suñu loxo depuis boobu ba léegi nag tegiwul tànkam ci noonu. man dama naan jeune su Mbao wala surtout waa Ndoyeen am ngeen responsabilité jàppale derrière Ndiaga Ndoye parce que nit ki su amee initiative jàppale goxam jàppale quartier am jàppale commune am kooku dañ ko war a jàppale. man nag ma lay encouragé trop parce que li mu fese nii xëy na mën naa fes comme moom mais ku jiite mënoo fes yenn fes yi damaa jiite mbooloo moo tax yenn fes yi mënu ko fesal mais maa ngi koy encouragé trop maa ngi koy encouragé bu baax góorgóorlu jàppale derrière Abdou Karim Sall ngeen ànd liggéey commune Mbao jëm kanam. waaye wallahi azim di gis bokk si ku ne xam na ni Pathé am na mu xëy ku ne xam na ni Pathé mu ngi liggéey di wàcc di jariñ ay waajuram ak keneen ku si wërsëgam xaj te du Pathé kese keneen ak keneen mu ngi leen di dimbali ñeneen ak ñeneen mu ngi leen di jàppale jeunesse bi nee na kontaan nañ si yow yaay gor ku la jàpp gor te am na ñeneen ñoo xam ne nga daw di ñëw wallahi azim ndam ngay am si kaw sa kanam li nga bëgg yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal te ñu nax yow ba keroog ñuy faatu ñu nax yow ba keroog ñuy dee wallahi azim Sall rëccu ñu si yow te du mas a rëccu si yow mbug te Mbao moo la ñor te Mbao gi la ñor moom lan lay jox yow lan si wóolu te Mbao ñun yow yaa nu si doy te Mbao lan lay jox yow. ci turam ak santam di nuyu chef de quartier yi di nuyu notable yi di jiital sama nuyoo na ci chef de village li ko DG di waxee rek papa Abdou Karim Sall maa ngi koy nuyu di ko teg ci loxo baa yi di nuyu sage yi fi toog yëpp mooy nuyu nag jigéen ñi sama jigéen ñi nuyu naa leen bu baax a baax a baax a baax jigéen Abdou Karim Sall maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam nee naa leen kenn ku ne mën naa leen sa bopp kenn ku ne mën naa laa dund waaye dafa def ni bu ma bu naree lim rek fii laay fanaan ma ñëw ci njaag maa ngi nuyu njaag
kii ne ko doo ko noonu tuuti tegal ma tuuti ma ñëw ci njaag ma ñëw nag di nuyu nag suñu coordinateur suñu leader suñu frère suñu fierté monsieur le coordinateur de la commune de Mbao Abdou Karim Sall boo leen fii rek mën na Mbao rek la moo tax penc nii xam ne liñ fi yàgg toog nga jël chef de village def ko bàyyi te muy dëgg ci yow boobu ba léegi nag nga di ko dogal ci dara ñaaw Abdou Karim ku jàkkaarloo bu njëgu yàlla bii xam ne lii sa wàll bi bëggoo sax kuy dugg dina def lii yaa ko def commune Mbao commune Mbao ñoo ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant pour gàttal rek mooy Baye Ndiaga Ndoye dëkk Mbao nekkoon PDS actuellement mu ngi APR di jàppale Abdou Karim Sall. xam ngeen lu tax mu wax ñëpp toog bu ñu bëgg a jaay doole ñu jaay la xel ma ne damay nuyu limaamu ratib bi nga xam ne mooy imaamu ratibu Ndoyeen toog fii imaam Khalid Thioune imaam nuyu naa la bu baax dinaa nuyu sunu kilifa ñun ñëpp mooy le chef de village de Mbao dinaa nuyu notable Mbao yëpp yu def déplacement ñëw toog ci bés bu am solo bi Ba docteur Rokhaya merci beaucoup d'avoir fait le déplacement maa ngi nuyu responsable yëpp di nuyu waa Orkadiéré jël nuyu bi teg ko ci loxo Mouhamadou Lamine Sall toog fii maa ngi nuyu commune de Mbao yëpp tey bés bu rëy la ci ñun lu tax mu nekk tey bés bu rëy ci ñun mooy li nga xam ne moom la ñu président de la République Macky Sall sant mooy ñu ubbi buntu parti bi dalal ñi nga xam ne ginnaaw bi ñu observé ni président di liggéey mu jëmale réew mi ci l'émergence ñu décidé ñëw accompagner ko loolu nag bu ñu taxawee ci bayal bi di place mythique de Mbao ñu waroon fi organiser meeting bi samedi bi passé mu am ñu si bëggoon a laxas jaan ñun en tant que responsable nous avons décidé de reporter la manifestation tey ñi fi teew ñëpp gis nañu Mbao génn na li tax waa Mbao génn mooy doomu Mbao yëpp génn nañu nee nañu d'accord nañ ci politique du président de la République ils ont décidé de l'accompagner ñu ne déet ki nga xam ne moo taxaw sama wet di Ndiaga Ndoye bu Ndoyeen xam ngeen ni responsable bu PDS bu mag la waa Ndoyeen ak waa Mbao yëpp xam nañ lu mu tekki kooku bu décidé ñëw jàppale président de la République dañ koy sant gërëm ko daal di ci kontaan maa ngi nuyu waa Ndiobène maa ngi nuyu waa Lamsar ñaari guy maa ngi nuyu waa Cekeen maa ngi nuyu waa Fass maa ngi nuyu waa Cyprès maa ngi nuyu waa Mbao ñëpp gox ba Kër Mbay Fall Kamb Zag Mbao Petit Mbao ñëpp commune bi yëpp seen taxawaay rafet na est-ce que xam ngeen li des xam ngeen li des bu fekkee ne bëgg nañu dëgg jàppale président de la République mu eggali li mu sumb mooy ci wàllu plan Sénégal émergent mooy dañuy dem bindu ji am sunu carte électeur ku bëgg a jàppale président de la République
da ngay ngànnaayoo sa carte électeur siège bi ubbi nañ ko képp ku bëgg renseignement boo ñëwee dinañ la gunge jàppale la xoolal la nag ngay fexe ba am sa carte électeur. bu ñu paree ci loolu en 2019 parce que gis nañu président lu mu yéene réew mi gis nañu président lu mu bëgg ci réew mi ñu jël mandat beneen mandat jox ko au premier tour. loolu nag waa Mbao nee nañu élection législative yi di ñëw dinañ jël majorité jébbal ko président de la république. waa commune de Mbao nee nañ ma bu soobee yàlla élection législative yi di ñëw dinañ jël majorité jébbal ko président de la république. département de Pikine nee na bu soobee yàlla en 2017 dinañ jël majorité jébbal ko président de la république. xam ngeen ni kuy foo ak kuy liggéey bokkul. le président de la république barke démb la jógee Mbour teg fa lu am solo pour wàññi coono sénégalais yi wàññi électricité. xam ngeen ni actuellement waxatuñu ay coupure xuy xamal actuellement on a un approvisionnement boo xam ne dafa jaar yoon. donc président de la république vision am leer na ma ne maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp maa ngi félicité ñëpp na ñëpp def ni Baye Ndiaga def na ñëpp def ni Mañang Seck def. gis nañ ne ngi dara nekku ci ku dem ba xàmmee diggante nenu unk ak nenu ganaar nga daal di tànn nenu unk lu la dal sa affaire la. ñun nag nenu ganaar lañ tànn parce que moom moo ñu amal njëriñ. président de la république dafa ne su fekkee ne benn nen la ñu am ngal buñ ko baxal nañ ko mayonnaise séddale ko jënd mburu ku nekk daal di ci am Sénégal jëm kanam. wasalaamaaleykum wa rahmatulah.